daa mel ne lekk naan fatu moom lu nit ñàkk di ko am kon koo xam ne dund na diir bu yàgg mësta ñàkk lu mu sol mësta ñàkk lu mu lekk mbaa lu mu naan mën naa rafet njortu ci yàlla ne ko doon taxawu ci la jàll ba léegi dana ko taxawu ci li ñëw ci kanam ak lu mu ñàkk xam-xam ci yàlla boroomam mu ne nag doomi aadama ñàkk xam rek ak xer gu ëpp moo koy lor moo ko yóbbu lu ne mu ñaan yàlla musal nu ci ak xamadi ak xer gu ëpp tam biixul li ak yeete la ixtalafa wóote na al ulama way xam ñi radiyallahu anhum halil afdal ndax la gën al iktisaabu mooy fàggu awit tawakkul wala wakkirlu ay al kafu fegu anil asbaabi wali sabab ya wal araadi boo jàngee wal araadi ak way gaar ya jamhu xarad waaye boo defee wal iraad kon day mel ne ataf ci al kafu nga ne wal iraadu ak dëddu mel ni ku ca teg xanil asbaab ji ko jiitu al kafu xanil asbaab wal iraadu xanha i'timaadan ngir sukkandiku alallahi ci yàlla taala fii nekk na ci moom talaasatu aqwaal ñetti wax al awal aji jëkk ji inna tawakkula naka wakkirlu afdalu moo gën li àndaxoo ngir naka moom xaalu rasulillahi mooy mbirum yonante yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam attaani ñaareel bi al iktisaabu fàggu afdalu moo gën laa li jamil maali du ngir dajale alal wa atiqaadi ànnaxoo ak fas ni naka fàggu ga yejli bu dana ñor di ar risqa wërsëg waaye juru tamit ñor di ànd fa njariñ ba li fi nekk li ànnaxoo ngir naka moom min an nawaafili daa bokk ci xeeti naafile yi allati yi nga xam ne amarallahu taala biha fi xawlihi taala wa bu taxu sàkku leen min fadlillah ci ngëneelu yàlla mu nekk ci surat jumaa laaya ba tolloog fukkeel ba ak taali su ñetteel bi wax wate moom almuxtaaru mooy la ñu tànn ak tafsilu mooy tàqale ga fa man kaana ku nekk yatavarraxu di féex bi tarkil kas bi ci bàyyi fàggu ga li taaxaati ñeel xeet topp yàlla yi min fikrin ci xalaat wa dikrin ak tudd yàlla wa xayrihima wa kaana te nekk alkas bu fàggu ga yu shaw wishu di jaxase xale ci moom zalika loolee walam tashrif te du yuqamti ko nafsuhu ba kanam ilaa man jëm ci koo xam ne yadxul dana tàbbi xale ci moom fa yaxmil te muy yenu te muy andi ilee jëm ci moom shay an dara wala mu tasaxat te du mer ida taxassara ndéem jafe na risque woo wërsëgam wa fat tawakkul wakiirlu fi xaq yi ci àqam afdalu moo gën li maa ngir li nga xam ne fii nekk na ci moom mina sabri ci muñ wa mujahadati nafsi ak jihaar ak bakkan wa man kaana ku nekk yab taribu di baj baji fii ci moom ba yatasaxatu te muy mer xinda taxadduri risqi fa gàntul wërsëg xale yi ci moom wa yastashrifu te mu yuqamti ko ilenaas jëm ci nit ñi falkas bu fàggu ga afdalu moo gën mu ne lii ak yeete la boroom xam-xam ne ñooy wute ci ndax bañ a fàggu bàyyi yàlla rek moo gën wala sabablu fàggu moo gën mu ne am na yetti wax ci lu mel noonu bu jëkk bi mooy la gën mooy bàyyi lépp ak yàlla bañ a sabablu bañ a fexe ci genn wet ñu wax loolu dañ ne loolu yonent bi defoon waxi ñaareel jane fàggu kay moo gën fàggu nag mooy ngay wuta ka sabablu ak a daw la nga ragal te jàpp ne wut taxut a am
daw taxuta mucc ñu sukkandikoo li yàlla ne boobu taxu min fadlillah ak yeneen ci alquran ak hadis nga xam ne kooku moom mi ngi fàggu waaye jàppul ne fàggoom gi mooy la koy may la mu yank dëgg-dëgg rek mooy yërmande yàlla ak baaxul yàlla bu dee la muy ñoddi ci wërsëg ak njariñ bu dee leneen ci mucc ak jàmm ak leneen daal yàlla rek la ci yank waaye teew nag muy fàggoo ko sabablu ngir rek topp ndigal ñetteel bi mooy baña dogu ci ne baña sabablu moo gën baña dogu ci ne sabablu moo gën te wax ni nit ñi ci boppam ñoo wuute koo xam ni moom bu duggee ci xeeti sabablu xelam day jaxasoo ba lam bëgg def ci wàllu topp boromam du ko man te yàlla may ko nag yaqin joo xam ne lu yàgg-yàgg du gees lu may yàlla du nekk di séentu ku ko indil dara du jekk itam di mere kenn ci defoon naan dana ma defal ndàngam te defaluma ko moom daal doyloo na yàlla geesuwut lu may yàlla te ragal na ne bu duggoon ci sababu di jaxasoo nit ñi xelam day jaxasoo ba nam bëgg a sellale ak toppam ak jaamoom ak xalaatam du ko man ñu ne kooku moom féeteeg yàlla boromam bañ a sabablu moo gën ci moom ka ca des nag mooy ka nga xam ne ba léegi mi ngi geesu mbindeef yi su toogoon rek bañ a sabablu day tàmbalee séentu naa diw day xam naa dana ma andil nangam su kooko deful loolee mu tàmbalee meraka ñaxtu ku mel noonu nga xam ne ba léegi mi ngi geestu mbindeef yi àggugul ci yaqin dëgg-dëgg kooku sabablu moo gën ci moom na jéema sabablu tey jéema rafetal njortam ci yàlla tey jéemitti yënk yàlla kese di jàpp ne yàlla kat ca dëgg-dëgg lépp mooma wa ashaara junj na baaduhum lenn ci ñoom ila haadal xilaafi jëm ci bila wóote bi xawlii ca waxam ja waxtalafu wóote nañu faru jihati lëngaleef at tawakkulu wakiirlu wa aaxaroona ñeneen moom lëngal ne al iktisaabu fàggu afdalu moo gën wa taalisu ñetteel ba al muxtaaru mooy la ñu tànn te an yu fassala mooy bu dee fi teqale wa an yu nazala ak bu dee fi wàcce ko bi ixtilaafi naasi ci wóoteeg nit ñi daal di wax ne man aasara koo xam ne tànn na taaxatallahi bopp yàlla taxaala laa saaxitan du nekk di aji mer in risquhu ndem wërsëgam wa taxasara jafe na waaye nag in risquhu taxasara dañ koy bañ ci naxu ngay nattale taxasara ci diggante in ak risquhu loolu daal ñi jàng naxu ñoo koy gën a yittewoo wala mu yëkkun te nekkut mustashrifan di aji yuqamtiku li risqi jëm ci wërsëg min ahadin ci kenn bal li fi nekk min ilaahil xalqi ci bóorub mbindeef yi fa inna saa naka kii at tawakkulu wakiirlu awlaa moo gën a yey fi xaq yi ci àqam wa illaa bu dul loolu al iktisaabu fàggu ga afdalu moo gën mu ne wéete bee mu la teqaleel ci yasar am na ko ko boole ci juróomi way daal di wax ne ñoom ñu am xamaku xàmmee dañoo wóote ci ndax bàyyi yàlla lépp rek bañ a fàggu dara moo gën wala fàggu rek te boole ci yaakaar yàlla moo gën am ñu ne nun duñ jekki-jekki wax ne faste say loxo moo gën duñ wax ne itam fàggoo gën dañuy wax ni nit ñi dañoo wute wax ñetteel mooy day teqale nit ñi dañoo wute koo xam ne daal ak wóoloom mu yaqiinam àgg na ci du gis lu may yàlla lu ko yàlla defal rek xolam sedd ca du geesu mbindeef ci genn wet kooku moom mën naa far wakkirlu ci yàlla bu wér rek bañ a fas bañ a fecci bàyyi yàlla mbirum yépp rek mu di ko defal ak dindi
ki nga xam ne nag moom yaqinam agul foofu ba tey mi ngi geesu nit ñi bu amul mën naa mere kenn defe ne moo ko xañ mbaa mu yaakaar ne diw dana ñëw faj aajoom mbaa nàngam moom daal ba léegi mi ngi geestu nit ñi kooku di fàggu te jéem a dëgëral pas-pasam ci yàlla nag mooy sottal kooku loolu gën ci moom di fàggu tey bàyyi xel ci ne jaam moom pexeeg fàggu rek muy wàllam waaye nag sottal moom ci yàlla la nekk xir suufoo xiram ga xalal istiqbaali ci jublu xibla bokk na ci jikkooy sëriñ bi ak mbiram fu mu toog rek day jublu xibla wa min axlaaqi hada cheikh yi bokk na ci jikkooy bi la sëriñ xafidahullah yal na ko yàlla doole wattu annahu naka moom laa yajlis du toog illa mustaqbilal qiblati ndare muy aji jublu xibla fala taraahu doo ko gis abadan mukk jaalisan muy aji toog illa mustaqbilaha ndare muy aji jublu ko moom xibla sami'tu dégg naa ne annahu naka moom lamma dahabat ba demee ilayhi jëm ci moom junuudun nasaara kuréeli nasaraan yi mel na nga ne soldaar yi nasaraan yi la anhum yàlla na dool leen rëbb allahu yàlla baxda majiihi ci gannaaw dikkam ga min hijrati yi bàyyi ko ci gàddaayam nga mbaa nga ne tukkeem ba nasaloo wàccoon nañu xawla xusuurihi ci la wër dëkkuwaayam ya xawla xusuurihi ci la wër ay sañcam moom sëriñ bi wa arsaloo te ñu yónnee ilayhi jëm ci moom fa lamma ataahum ba mu leen dikkalee wajada fekk na amirahum seen kilifa jaali samay aju toog amaaman naasi ci kanam nit ñi wan naasu te nit ñi waraahu nekk nañ ci gannaawam waxuwate moom yëli dana méngoo alxiblata xibla fa jalasa te toog a cheikhu sëriñ bi wa walla te mu féetale wacceexoo kanamam bis xiblati jëm ci xibla wa walla te mu féetale xafaahu doqam ga ak doqam ga lil amir yi ñeel kilifak tubaab ga fa xaalate wax al amiru kilifak tubaab ga li tarjumaani ñeel interprète ba xul waxal la hoo ñeel ko inna haza naka lii laa yafaluhu du ko def ahadun kenn faqad istaxafa wayafal na binaa ci nun wa xaqaranaa te mu xeeb nu wa xaqaranaa fa xaalate wax la hoo ñeel ko acheikhu xul neel la hoo ñeel ko indi naka man maa raaytu gisuma makaanan barab ajlis boobu dinaa mën a toog fii ci moom waraa ahoo ci gannaawam wala aqdirute duma man al julus ci toog illaa wacc yi ndara nga xam sama kanam yéel yi day méngoo day féetewoo day jublu alxiblata xibla fa amara te digal al amiru kilifa tubaab ka annaasa nit ñi bil xiyaami ci jóg wa tarakoo te ñu bàyyi la ñeel ko makaanan barab waraa ahoo ci gannaawam fa jalas te mu toog fii ci moom wa walla te mu féetale waccaxoo kanamam lil xiblati mu jëm xibla wa dalika loolee min shiddatim tisaalihi daa bokk ci taruk ak toppam lil quraan yi ñeel al quraan wal xadis ak hadis fa inna allaha naka buur bi taala qaala wa haytuma kuntum fu ngeen mën di nekk fa wallu na ngeen féetale wujuhakum seeni kanam shatrahu ci wàllu almasjidul haram ma nga ca saaru albaqara laaya ba tolloo téeméer ak ñeent fukk ñett ay naxwal kaabati fa féete kaaba ga wa qaala sallallahu alayhi wa sallam inna li kulli shay'in naka ñeel ni mépp mbir sayidan ab sang wa inna sayidal majalisi te naka sangub jataay ya xibaalatul xiblati mooy jublu xibla ni sëñ bi fonke woon jublu xibla xam ne moom rek lay def ak fu mën di toog da cee nekk xisa bu yéeme yéeme
mu ne dégg na ne bi sëriñ bi ñibbisee bàyyi ko ci géej ga nekk foofu Daarul Mannaan te rambaaj yi wax tubaab yi ne leen dafa dajale ay ngànnaay bëgg a xeex ak yéen te tubaab yi wëq quartier yi ñu jëm si ci sëriñ bi ba ñu ñëwee dañoo wàcc daal di koy woolu sëñ bi ñëw fekk kilifa tubaab ki toog jublu xibla nit ñi toog ci gannaawam nga xam ne kon tubaab bi mu ngi toog jëm xibla nit ñi toog ci gannaawam kon nit ñi ba tey ñi ngi jëm xibla waaye nag sëñ bi daa ñëw fekk foofu xat ba nga xam ne amu fa fu mën a toog nga xam ne bu toogee fa kanam tubaab ba noppi jàkkaarloog tubaab bi kon sëñ bi soowu lay jëm du jëm xibla mu daal def la yàlla bëgg mooy wan gannaaw tubaab bee ki gaayam te moom jublu xibla tubaab bi ne kay teg ci wax ji muy interprète ba ne ko lii kenn du ko def toog wan ma gannaaw maag samay gaay ak xeebeel la ak yab la ak yabaate la sëñ bi ne ko ci sa gannaaw kat dama fee gisut foo mu mën a toog ba mën a jublu xibla te man mënumaa toog te jubluwuma xibla tubaab bi daal di wax nit ñi ne leen jóg leen may ko fu mu toog ñu daal may sëñ bi fu mu toog foo xam ne dana mën a jublu xibla na mu ko bëggee woon ba noppi nag tubaab bi it am la mu bëggoon ne seetal loolu rek loolu lépp bëgg a topp digalul yàlla borom bi rek la ci bam ne wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra fi mën di nekk na ngeen di jubale seeni kanam xibla fekk na boobu sax yàlla moom ci jublu kaaba ga ci bu ngeen dee julli moo ko taxoon di wax waaye sëñ bi daa topp itam addis ba ne xeet wu ni daal du ñàkk li ci féete kaw di ab sang jotaayi nag moom ba ca féete kaw di ab sang mooy toog jublu xibla shukruhu santam nga wa tahaddusuhu ak waxtaaneem nga bi ni ami ci xéwalee wa min axlaaqihi bokk na ci ay jikkoom xarasahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla at tahaddusu waxtaane bi ni ami ci xéwalee shukran ngir sant lillahi ñeel yàlla kaana nekkoon na yaqool di wax ne laa afaalu duma def shay'an dara illaa bi idni rasulillahi dara ci ndigalal yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa yaqulu man axasa ku jàpp wérd yi sama wérd haasa wile yantafixu dana jëriñu bi ci moom intifaaxan ak jëriñu boo xam ne laa yuraa def ko gis bi xëy di ñeel kudul moom wa yaqul te mu wax ne aataani jox na ma allahu yàlla tabaraka wa taala maa loo xam ne lam yoxti joxu ko ahadan kenn min abnaayi dahri ci doomi sama jamono wala ñëpp xate desut illaa man dara koo xam ne yàttul bu daan sàkku barakat yi sama barke wa yaqul te mu wax ne qad aataani jox na ma allahu yàlla tabaraka wa taala sirra kitaabihi mbootum téeréem ba wa fataxate mu ubbi xale yi ci man fii jamiil xoloomi ci mboolem xam-xam ya wa ax naa nii te mu doylooma anit takkasub walis jekki di fàggu wa yaqul te mu wax ne innahu naka moom laa yaraa du gis alamal mawti mettitu dee wa innahu te naka moom laysa min ahli dunya bokkatul ci waa adduna mu àgg ci di sëñ bi daan sant yàlla ak di waxtaane li ko yàlla defal ngir rekk sant yàlla mu ne bokk na ci ay jikkoom di bari la wax xéewal li ko yàlla defal te jublu ci lu may sant yàlla mi ko defal bokk na ci waxam ngir sant yàlla mu ne man lu ma def rek dama ca am ndigalul xaas lu bàyyi ko ci yonent bi du ma jekki-jekki di dàkkaa fuy def yonent bi ci boppam moo may jox ndigal ci lu ne ma door a def
ak bam ne sama wér di ku ko jël da nga jariñu goo xam ne ku ko jëlut du ko jariñu ak bam ne yàlla saa boroom jox na ma loo xam ne joxu ko kenn ci waa jamono ji sama waa jamono ku ci bëgg barke sey boobu ñëw ci man ndax man la yàlla def mooy buntu xeeti barke yim nara joxe may buntu ba li waxoon na ne it yàlla dama may mbootum alquran ubbi ma xamal ma mboolem xeeti xam-xam yi doyul ma sëkk ba jëratul may jóg di fàggu dara mbaa lenn mu ne waxoon na ne it li ñuy wax mettitu dee mbaa sukuraat yàlla génne na ma ca duma ci jaari mukk mooy moom daa am fu yàlla jaar ak moom ci xeet natt yoo xam ne moo gën a metti dee ba far ko génne ci lam ne woon ñëppay dee kul nafsin daa'iqatu mawt borom na ko ca mujj settee génne ko ca ndax jaar ya mu jaar ak moom ak ba mu ne man bokkuma ci waa àdduna daa mel ne saa borom dafa jaar ak man foo xam ne dee naa ba dekki ba nekk ci biir àjjana nekkuma àdduna maa nga àjjana yàlla di ma berndeel bernde ya muy berndeel waa àjjana min daalika bokk na ci loolee maa kataba la mu bind moom sëriñ bi lamma sa àll ba laajee an nasraaniyu nasraan ba kàppulaani te mooy kàppulaan laanahu yàlla na ko dolli rabbu allahu yàlla ba mu laajee a cheikha siidiya xan xukmi jihaadil muslimina walis atteb jihaatu jullit ñi li nasara ñeel nasraan yi fi hada zamani ci bili jamono hal huwa ndax moom jaisun aji dagan la am laa wala déet li anna nasara ngir naka nasaraan yi laa yataharradoona duñu gaaralu duñu soflu lahum ñeel leen fii diinihim seen diine maha quwwatihim ànd ak seen kàttan wa doofil muslimina ak doye dik julit ña muy néew dooleeg julit ña wa ajaabahoo te mu tontu ko bi maa ca la nga xam ne ajaabahoo tontoo na ko bii ca moom wa sallama te mu jébbal aljawaaba tontu la acheikha saxda abihi wa aradaahu baa nga jàng wa xaradaahu te ñu gaaral ko alihi ci sëriñ bi yuridaani di namm an yusallimahoo mu nangu la Cheikh Sidi wax fakataba te mu bind lii ne maa la nga xam ne katabahoo bind na ko acheikha ñaari sëriñ ñooñu mu tawajjahun aji jublu la ilal awliyaay jëm ci wàllu yi wala ulama yi ak way xam ñi allazina ña nga xam ne yukaabidoona danañu jànkoonteeg gayrahum ñu dul ñoom wa amma kaatibu haadihi lxuruufi ndaal aji bind yi li araf jaxalahu yàlla na ko doollee def allahu yàlla taala kawe na baaba saxaadati muy buntu texe wal bishaarati ak mbég wal maaruf ak njëkk falam yatawajjah jubluwut ilayhi jëm ci moom shay'un dara min haada ji lii li annahu ngir naka moom faraxa noppi na min fitani dunya ci fitne àdduna wal aaxira xaama kasashin ci atum kasas muy 1320 ci gàddaay gi tolloog 1902 fa lawla faraaxuhu bu lu ko nag noppeem nga
minal mukaabadati ci jànkoonte ga la ataakon mu dikkee bi jawaabin ci tontu taalis lu di aji ñetteel walakinahu waaye moom saara mujj na mi man di bokk ci ñi nga xam ne xiila waxeef na fihim ci ñoom bal ahyaun inda rabbihim yurzaqoon bal li fi nekk ahyaun ngay dund lañu inda rabbihim fa seen boroom yurzaqoona def na leen wërsëgal mu nekk ci Alu Imran laay ba tolloog téeméer rek juróom-benn fukk ak juróom-ñeent mu bind ca suuf katabahu qailuhu Ahmad ibn Muhammad ibni Habibillah xasamahu llahu taala wa kaana lahu wa tawallah li mu ne woon suñ bi daa waxoon ne bokkutuma ci waa àdduna maa ngi bokk ci waa àjjana moom la andi nettali bii mu dëgëral ko mu ne ki ñuy wax koppu laa ni ñu ne mooy ndaw li njëkk a toogal France ca Mauritanie ci jamono yi France colonisé Mauritanie moo laaj Cheikh Sidiya ne ko waaw damay laaj ndax jullit ñi fii mu nekk ñu jóg ne dañuy jihaat ak nasaraan yi te nasaraan yi bari doole lool ñoom nag ñu néew doole lool te it daa mel ne tubaab yi yàqaluñ leen seen diine mooy doxañu seen digganteeg seen diine leen du ngeen def nangam ba nangam ndax kon jullit ñi jóg di jéem a jihaat ak nasaraan yi dagan na wala daganut fal jawaabu annahu yataayanu ala almuslimina fi hadihi alxaalati an yuhaadinuu annasara wala yuqassiruu fima yajlubu lahum alxaafiya wala yutxibuu anfusahum bilmuxaarabati lahum kama tashhadu lahu qawaaxidu alshariha wa nusuusuha qaala cheikhu xalil fi muxtasarih وللإمام المهادنة لمصلحة إن خلا عن كشرط بقاء مسلم وإن بمال إلا لخوف ولا حد Cheikh Sidiya daa tontu tubaab boobu ne ko jamono yi koy jullit ñi ñoo war a jéem a jubonteeg nasaraan yi ci taxawal lu nuru xeetu jihaad te ngànnaay fi suuf te ñoom jullit ñi moytoo deful leen di dolli coona nañ jéem am jàmm ba ca kanam doxale jàmm seen digganteeg tubaab yi bañ a jëkk di xaranteeg ñoom te loolu kat moom la sharia rëdd daal di koy andil nag na ko a Cheikh Xalil andi ci muxtasaram boobu ndegam nag Cheikh Sidiya tontu na tubaab bi daa jël loolu mu tontu wan ko Cheikh Saadu Abihi moom itam ba xam lu mu cee wax Cheikh Saadu Abihi daal di ànd ak Cheikh Sidiya lool ca loolee mu wax tagg loolu Cheikh Sidiya ci xam-xamam bu rafet ak taxawaayam bu rafet ci lislaam ak jullit ñi Cheikh Saadu Abihi dane maa katabahu cheikhu xamarahu llahu muhaafan ahni alwaliya bna alwaliyayni alaalima bna alaalimayni acheikh Sidiya saxiix wa ma xamalahu ala katbihi walbaxsi huna illa ma jacalahu llahu fi qalbihi min alraxmati walrafati bilmuminin والسياسة وحسن التدبير وراثة عن آبائه الكرام رضي الله تعالى عنه وعنهم وعنا به تغنا ينت بيت يو خامني سي تاغ شيخ سيديا من لي شيخ سيديا بند داي te ma ñaan yalla dal ko fi yagal te jamal ko te muy waliyu di doomi yaari waliyu di borom xam xam di doomi ñaari borom xam xam loolu mu bind tontoo ko tubaab boobu
mooy li wér te xam naa ne yërëm jullit ñi ak ñewante leen ak xam seen tolluwaay ak xam la lislaam wax ci yooyu jamono ci yooyu tolluwaay loolu rek moo tax mu bind loolu mu bind kon nag li wax rek mooy la wér daal leeral nag ne Cheikh Sidiya jamono jooju mu nekkoon amu ci woon moroom leer na ci ñeenti bayt yom bind boo dee xool téere bi and nañ ko ci suuf kon ndegam Cheikh Sidiya tontu na war nañ ko Cheikh Saadu Abihi mu ànd ca lool ñu ne kon nañ ko woon sëñ Tuubaa moom itam ndax mu tontu mu yetti tontu biñ ko wonee sëñ bi nag sëñ bi daal di bind lii nga xam ni jàng nañ ko léegi nga dégg muy tàmbalee ci maakata baxu cheykhaan ba nim ko daaneele wax turum moom mi ko bind daaneel subhaan rabbika nim ko baaxoo daaneele yi mbindam sëñ bi ne yaari kilifa yooyu de ak ñi demee ne ñoom nga xam ne ba tey àtteb àdduna lañu amee mooy ñu ngi ci àdduna war a jànkoonteeg àdduna loolu ñu wax kon moom lañu war a wax waaye man nag sama jëmm moo nekkandi ci àdduna waaye yàlla booletuma ci waa àdduna dama boole ci waa àjjana at mii nga xam ne ci la ma yàlla wàccee ma noppi ca liggéey baa doon def ci la ma yàlla noppee boole ci waa àdduna boole ma ci waa àjjana ma mucc ci lépp luy fitne àdduna ak àllaaxira moo tax nag loolu yaari kilifa yi wax duma leen ñetteel di ci wax dara kon ne moom daa bokk ci shuhadaa yi nga xam ne yàlla ne bu leen jàppal dañoo faatu wu ñu ngay dund fa seen boroom di leen wërsëgu àjjana nee na ci ñooñu la bokk moo tax nag kon mbir mii du ci wax dara sami'tu dégg naa a cheikha al musta'ina al kumlayliya yaqulu inna haza naka lii xaqun dëgg la walaw kaana doonte nekkoon na gayra xaqin di lu dul dëgg lama katabahu kon du ko bind wa kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayo ci bari yu xaddisu muy waxtaan xan nafsi yi wali si boppam bi misli haza ci kem lii moom mi taalif mu ne dégg naa cheikh mustahin al kumlayli mu naa noonu ko sëñ bi waxee rek noonu la amee bu amewutoon noonu du ko bind moom mi taalif mu ne nag sëñ bi waxtaan na ba tàyyi lu demee noonu lu bare bari rek ngir sant li ko yàlla defal taskiyatun nafsi sellal bakkan maanaam li ñuy wax tagg sa bopp luy nuru daal tagg sa bopp luy àtte ba waxad sami'atu dégg naa anna ba'dal jahalati naka lenn ci way réer ña yatakallamuuna danañu wax fi misli hadal qabili ci kem giléeg wàll wa yaquluuna te ñu wax ne hada cheikhu bi li sëriñ yu zakki mi ngi sellal mel na mi ngi tagg nafsahu boppam wa hada te lii laa yaquluhu du ko wax misluhu am kemam li dahabi nuuri basairihim ngir demuk leeruk seeni gis-gisi xol wa don fi i'tiqaadi damairihim ak doy dik pasteefu seeni xol wa kathrati inkaarihim ak bari seen weddi allasi weddi ga nga xam ne laa dalila di benn tegtal alayhi ci moom wala yusxiite du déglu man koo xam ne laxoo ñeel na ko xaqlun xel ilayhi jëm ci moom wa dalika loolee li xumoomil jahli ngir matalik réer ga allasi ka nga xam ne xalaba not na wa kathrati riyaayi
ak barik gistal ga wa qillati mutalahati kutubi qisasil anbiya'i ak néew yër téere xisa yonante ya wa ashaabi rasulillahi ak sahaaba yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa awliyaihi ak xejjam ya allazina ña nga xam ne irtaqaw yéeg nañu ila hadratihi jëm ci péyam ba bi aqwa sullamin ci gën jaa dëgëri aw yéegukaay sullam ñu koy wax kerkaraan mbaa braas mbaa escalier fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala waxoon na ne ana man sayyidu waladi aadama maay sangu doomi aadama yépp wala faxra te déet ndam maanaam te ndamu taxul mu wax ko ana man aw wolu man maa ay jëkki koo xam ne tan shaqu dana xar an wóolis ko al ardu suuf sa waaye doxul tamit dugg aljannat ajjana wa ana te man alamukum maay gën jaa xam seen billahi ci yàlla wa atqaakum te maa leen gën a ragal yàlla mu ne dégg naa ne ñenn ci ñu xamadi ñi ñu déggee sëñ bi wax lu mel nii dañuy wax ne sëñ bi dafa tagg boppam daa yëkkati boppam daa gis rekk boppam ni waaye nag loolu ñi nga xam ne seeni xol dafa dem ba amatul dara ci leer ñu amee xolu gumba ñooy jekki di weddi lu mel noonu ñooñu nag matuñoo déglu matuñoo faale ndax xamadi góob ak xol yu dee ak sëgg ci gistal ak lu seen yoon nekkul rek moo tax faaw ñuy wax lu demee noonu te mu ne ñuy wax lii xanaa dañoo jàngut téere yi waxtaane jaar-jaar yonante yi ak jaar-jaari saxaaba yi ak jaar-jaari xeej yàlla yi ndax mu ne la dalee ci yonante yu jëkk ya ba ci yonante bi ci mujj muy Muhammad buñ jàllee nga teg ci kenn ku ne ci ñoom ay saxaabaam buñ jàllee nga teg ca xeej yàlla yi wàllu yi boo delloo ci téere yi gis kenn ku ci nekk muy wax luy nuru tagg boppam te fekk na du ak tagg boppam sant yàlla ak wax la ko yàlla defal ba bu dee doonante bëgg a xam ne ndaw laa damay woote wuusi leen ma rekk tax mu waxe noonu mu ne ku xam dara bu jàngee téere yooyu xam ne lii sëñ bi wax daa bokk ca loola rekk te ne mi ngi tàmbalee ci yonante bi nee na woon maay sangub lépp doomi aadama maay seen sang te damu taxul ma wax ko bu yàllay dekkal nit ñi man la sama suuf mooy sama bàmmeel di njëkk xar ba njëkk génn te it maay njëkk dugg àjjana ak bam ne yéen ñëpp maa leen gën a xam yàlla yéen ñëpp maa leen gën a ragal yàlla loolu lépp daa wax rek ni ko yàlla defal wa qaala yuusufu xalaa nabiyina wa alayhi salaatu wassalaam ijxal nii def ma xalaa xazaa'inil ardi ci ndam bi suuf si mel ni nga ne màng sii ni dencukaay yi suuf si inni naka man xafiisun aji wattulaa aji man wattulaa alimun te aji xam laa ma nga ca suuratu yuusuf laaya ba tolloog juróom fukk ak juróom mu ne xool yuusuf la wax buur ba ne ko man dey dama boole xam ak maandu mën a sàmm léppi alal ji ba lépp tegu ci aw yoon kon fal ma def ma ma yore léppi alal ji loolu Yuusuf wax ko ngir damu
da ko wax ngir xettali doomi aadama yi xam ne bu nekkee ci buntu boobee dana ko sàmm teg lépp ci yoon ba noppi nag mën a def li ko yàlla sant muy wooteel yàlla nit ñi gëm yàlla te aw fa yàlla bëgg wa qaala Muusa sa tajiduniya xasan nga maa fekk insha allahu ndem soob na yàlla min as-saalihiina ma bokk ci way baax ña xoolaata loolu dane ma nga nekk ca saaru alqasas laaya ba tolloog 22 ba noppi nag mu ne waqaala Muusa mel ne Muusa moo wax loolu ka waxante woon ak Muusa ci mu sàmmal ko lu tolloog fukki at mbaa juróom-ñett te mu may ko doom bu jigéenam muy soxnaam kookee moo wax loolu kooku nag am nañu ne Shuaybu la lu bare bari ci ñi tafsir loolu la ñuy wax ne Shuaybu alayhi salaam la Shuaybu nag moo wax Muusa ne ko fa in atmamta 'ashran fa min indik wa ma uridu an ashuqqa alayk satajiduniya insha allah min as-salihin la ko Muusa wax nag qaala dhalika bayni wa baynak ayyamal ajalayni qadaytu fala udwana alay wallahu ala ma naqulu wakil day wana ne mu Shuayb muy keneen bam ne satajiduniya insha allah min as-salihin insha allah wax yu barkeelu rek la waaye daa dogu ne ko li may waxante yow da nga gis ne man ku matale wëlëre laa duma ci war mukk bu tudd nag insha allah rek ngir barkeeloo ko wa qaala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wallazi waat naa ci yàlla mi nga xam ne bara ab bind na an nasamata mbindeef innahu naka moom la xaxdu rasulillahi kul rek yonante yàlla bee sallallahu alayhi wa sallam an laa yuhibbani mu bañ maa sopp illa mu'minun dara aji gëm wala yubxidani te duma bañ wala yubxidani illa munafiqun dara aji nafiq mu ne xool ba Aliyu ne waat naa ci yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp luy mbindeef lu ko ca soob mu def ca ruu waat naa ci moom ne yonante bi lii moo ko waxoon dogu ca ne man Aliyu mii ku gëm yàlla rek may bëgg ab naafiq rek may bañ kon Aliyu bi waxee lii sant tax waaye damu taxut wa qaala Abu Bakrin radiyallahu anhu alastu ndax déet man axaqan naasi may gën jaayoo nit ñi bihaa ci moom alastu ndax déet man aw wala man may aju jëkk koo xam ne aslama tuub na alastu ndax déet man saaxiba kaza may boroom nangam may waayi nangam wa kaza ak nangam mu ne xool ba Abu Bakar ne xëy na xilaaf ak loolu wax doon gi mu doon xalifab jullit ñi xëy na ma doon wax ne moo gën a yeewu ñëpp fekke ne xanaa du maa njëkk a dugg ci lislaam jàllu ne xanaa du maa nangam xanaa du maa nangam xanaa du maa nangam loolu kon da ko wax rek ngir sant yàlla waaye ngir damu taxul mu wax ko wa qaala Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu xiina qaala ci waxtu waxee la wàññeel ko ahadun kenn inna fulaana naka diw dakara tudd na kaza nangam wa kasa ak nangam wa min ayna ana ci fan wa min ayna ana ci fan wa qad ixtabaatu te denc naa indillaay fa yàlla xashran fukk inni naka man la raabixul islaami maay ñeenteelu ña duggoon ca lislaam wa qad zawwajani
mayoon na ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bintaxoo doom bu jigéenam suma bintaxoo topp beneen doom bu jigéenam waxad bàyyaatu te jaayante woon na maag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi yedi sama loxo haadihi bile fama masastu te laaluma bihaa ci loxo bi zakari sama zakara wala taxannaytu te musuma wayaka wayantu wala tamannaytu te musuma fen wala sharibtu te musuma naan xamaran sàngara fi jahiliyatin ci jamono yi ceddo ga wala islaamin du ceegam lislaam te wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yashtari ana kuy jënd haadihi turbata ci li suuf wa yashiduha tam koy dolli fil masjidi ci jàkka ji ku ko def day loxo ñeel na ko baytun ab néeg fil jannati ci ajana fashtaraytuha te ma jënd suuf sa wa sittuha te ma dolli ko fil masjidi ci jàkka ja mu ne xool Usmaan ibn Affaan ba ko benn waay ne diw day nee na ci yow nangam ak nangam Usmaan ne ko ah loolu de waruma naqari ndax fukk yi day yàlla ma ko baaxee ba ci jëkk mooy ñu njëkk dugg ci lislaam boo wàññee ñett maay doon ñeenteel ba man rek itam la yonante ma samay doom bu jigéenam mu génn àdduna mu mayaat ma keneen teg ci ne ma su ma amoon keneen jox la ko muy soxna mu teg ci ne sama loxo bii day baaj jaayanteeg ngën ji mbindéef ba bis ne tey jii mësuma cee laal sama awra ormal wax yonante bi tax na ba jaayanteeg moom ci sama loxo bi ba léegi nu mu ma cee laal ci sama loxo bi sama awray bopp rawante na awray keneen